La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana, yaramal sayja. Yàlla la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana, yaramal sayja. Nur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fardun samadun rabbana, yaramal sayja. Kullu man yafanin wa yabghi wa baktu doy na fi bariya fi man yaw qul wala way qul wala way qul wala way qul wala way wow bakk doy na fi mbër yaa fi man yow qul wala way buri buri yàlla jox lay loxo nga di ci jëf te fayoo ko dara mu jox lay bët nga di ci xool te fayoo ko dara mu jox la làmmiñ nga di ci jëf te fayoo ko dara xul wala wooy woowu bàkk doy na ci mbër yaa fi man yow la waay nelaw ngeen na nelaw ngeen waaye ñi ci biir suuf si ñoom nelaw ñoo la ilaha illallah la ilaha illallah mooy njëkk mooy mujj yàlla jugul ca la moxoon bàyyiwul lam digle woon du bàyyi lam digle woone ku ñëw sa añ booba sotti na la ilaha illallah ay waay yàlla yërëm suy jaam faskurullah fàttali ku leen te jël seeni xel delloo ko te yàlla borom bi subhanahu mooy yàlla ki mooy buur moo sakk jaam yàlla sunu borom budul woon ak moom yàlla du mel ni sunu maam Adama wóor na saaba ya du woon ak moom Musa kalaamu lay du wax mu wax wóor na saaba ya mamuna ci dilo kawud ya maliki bajo bi yow yàlla bana maa ngi nii yow yaa maliki dama yeewu jaaxle naan yàlla lii di lan laaw saa xel mi yedd ma
turam amul dendandoo kon ñu xam ay mbiram adina boo doon xarit bàyyi naa la boo dee mbokk naa doomi nday man adina bàyyi naa la adina adina ci adina fardun samadun rabbana yërëm say dogal ba daw na te buur kat faalewul ku ko xul kadhalika lum xëy na ma far ko amal ki sakka ndaw su amul ndey sakka tem su amul baay binda far ko amul way jur lu neex mu dogal alam taraw yi ci biir téereem bi doy nanu waar ku xool ta xellu danaan est-ce que ci rabbul jalil yaramal